mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen ñu ñuy topp ak ni ñu suivre ci Wilane TV la voix des sages ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziara di leen jox seen wàccuwaay di jiital ci nuyoo bi ak ziara bi Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour xalif général de Tidiane ziara bu baax mboolem nawle diine mi ci Sénégal rawatina Cheikh Mouhamadul Mahi ma ca Medina Baye tey ñu nekk fii ci këram tey fa tabaarakallaahu nekk ak njabootam nekk kenn ci ay jëwrinam muy Cheikh Mouhamed Diallo Jaloore Baye tabaarakallaahu xam naa tur woowu dinañu wax lan moo ko waral ak lan moo ko undu incha allahu taala dañ koy bàyyi rek mu nuyoo su ko defee nag ñu ñëw ak ñun ci moom ci question yi nga xam ne incha allah dinañ ko laaj. alhamdulilah aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناس بالحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر ومقدار العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ أخدري لنا بهذا المعذر ولتعطفي بنزرة تأتي لنا بالسفر baada alhamdulilah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki téléspectateur Wilane TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara di jiital ci nuyu bi ñi nga xam ne yàlla leen jiital ci réew mi muy xalif généraux yi nga xam ne ñooy suñuy yaakaar jamono ji di leen nuyu di leen ziara di ci jiital suñu kilifa xaadimul umma Cheikh Mouhamadul Mahi Cheikh Ibrahim xalifatu Cheikh Ibrahim Faydatu Tijaani ñoo ngi koy nuyu di ko ziara di ko wàccuwaan di nuyu imaamul akbar imaam Cheikh Ahmed Tidiane Seydi Ali Cissé di ko ñaanal yàlla guddal fanam yàlla may ko wër yàlla delloosi ko ci minbar bi ci barke Cheikh Ibrahim di ci teg naatiku rasmi Cheikh Mouhamadul Mahi Seydi Ali Cissé di ko nuyu da ko ziara da ko wàccuwaam di ko ñaanal yàlla moom itam gannaaw gi bu ñëwee ba ci Dakar di ziara ki nga xam ne moo fi wutu xalifa bi di Cheikh Mouhamadul Amin wakilu Daadi Baba di ko nuyu di ko ziara di ko wàccuwaam di ko ñaanal yàlla bu baax. gannaaw gi ñoo ngi nuyu xalif généraux yëpp sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour di ko ñaanal yàlla may ko wër ak kattan yàlla may ko kattan bu mu fekkee ubbiteg jumaa ji ak lépp lu ci jëm mu yàgg fi loolu ànd ak njaboot gi gannaaw gi di nuyu Thierno Bachir xalifa Cheikh Omar waliyaabe ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaare di ko ñaanal yàlla may ko wër ak guddal fanam moom it ziyaare Cheikh Mouhamadul Muntaka ca Touba di ko ñaanal yàlla moom itam ak xalifa Seydi Mokhtar Laay ñoo ngi koy ñaanal yàlla moom it yàlla mooy ko wër guddal fanam Wilane ñoo ngi lay nuyu di lay ziara mboolem koo xam ne rek moo ñuy suivre macha allah gannaaw tur wi nga xam ne laaj nga ko muy Jaloore Baye dañuy sant yàlla tur wi ki nga xam ne moo ñu yar moo ñu jàngal defar ñu muy Baye Aliou Thiam gën koo xam ci Ñas moo ñu ko tuddee woon tuddee gi du dara. amaana def ñu doon xërtal rek ndax duñ ne yitte ak jéego moo waraloon ci suñu kanamu sëriñ waaye dañuy wax ne daf ñu doon xërtal rek gën ñu encouragé ci yoon wi nga xam ne ñoo ngi ci mu yoonu Cheikh Ibrahim Niass mu waral mu tudde woon ñu Jaloore Baye tur woowu gën a law ñu ci bëri xamuñ sax nan lañ tudd lu dul ñoo xam ne ñun jege lañ ñoo xam ne suñu ay mbokk lañ wala ñeneen ñoo xam ne xamoon nañ ñu laataa lii ñoo xam dëkk-dëkk suñ tur moo waral tur woowu gannaaw gi nag alhamdulilah xam nañ ne ndigal la xam nañ ne barke xam na ci te itam dawuñ ko ndax turu Cheikh Ibrahim Niass bi ci nekk te xam nañ ne du xut ñun Jaloore Baye la kon ñun dégagé nañ ci suñu responsabilité du ci am rek Cheikh Ibrahim Niass la kon ñoo ngi ciy sant yàlla tur wi daal loolu la moo tax looloo ko wundu moo tax ñëpp xam ko incha allah macha allah. tabaarakallaahu mu mel na loolu leer na te ngëneel la rek ndax luñ la takkal la comme raaya yal na yàlla barkeel ko kii ñu la ko dàkkantalee lu ñu ko tuddee rek mu barkeel ndax loolu moom moo ko liggéey fa tabaarakallaahu moom ci boppam turam wi ñu ko tuddee mu siiw muy Baye tur la woo nga xam ne que baayam tuddeewu ko waaye nag jëfam ak tedd ngaam ak dimension bi ko yàlla defal moom la yàlla wax yu jaamu yàlla yi ñu di ko woowee ba nga xam ne kenn ku ne am nga Baye ci sa kër waaye boo nee Baye universel bi mooy Cheikh al Islam loolu nag yàlla defal na ko sëriñ bi tey bu ñu la dee laaj jëmmi Maulana Cheikh al Islam ci biir réew mi ak liggéeyam tey ni mu lawee surtout ci ndaw ñi fexe ba dindi complexe ci ñoom ci li ñuy wooyee pays bi
ba nga xam ne xale lu mu tuut ci pays bi boo ko gisee mu ngi yor kurusam amul complexe pour wane ne moom tijaan la di sàqami li nga xam ne que mooy salatul fatiha lan mooy stratégie bi Medina Baye ba ñu mën a réussir loolu ci ndaw ñi tey ba nga xam ne c'est très rare nga gis ku jógee ci ëttu Baye Niass dem feneen ndax dañ leen a téye ci lu wér daal lan nga ñu mën a indi ci loolu. alhamdulilah Wilane ñu ngi lay ziaraat beneen yoon bu baax di sant yàlla li nga laaj ci Maulana Cheikh Ibrahim li nga xam ne ni mu def ba téye ko ndaw ñi ëtt wi ñu ne muy Fidyaanu Siddiqin Baye def ci dafa wax yu haadiru nii Fidyaanu Siddiqin qad ahdalasu ilallahi qasdan lan namutu wala nahya yàlla may na ko ay ndaw yoo xam ne ndaw yoo xam yitte lañ ndaw yoo xam ne dundum deew ñàkkaa dundugee ñàkkaa dégg nag ci yàlla la ci loolu rek lañ dee te Cheikh Ibrahim Niass lim nekkoon yëpp dafa wax ni dafay jox ndaw ñi exemple arumu ridal baari lu nasrati diinihi wa ubrizu lil jiilil jadili wisala tukkeem yu bëri yooyu lépp yitte yu mu doon def nee na daf doon won ndaw ñi exemple te moom dafa ñaan yàlla tànn ko li gën ci biir li gën kon ko ànd ak Cheikh Ibrahim Niass rek dangaa fekk nga nekk li gën waxul nag li gën rek li gën ci biir li gën la ñaan yàlla te lépp loo xam ne ñaan na ko rek yàlla may na ko moo tax ñu ànd ak Cheikh Ibrahim dañoo bokk ci li gën waaye nan la def ba xam ne dimbalee na ko ndaw ñi ba taluñ lenn lu dul salatul fatiha jaamu yàlla dafa wax ne yar gi nga xam ne yar na ko ndawam yi yar ko taalibe mi ana ci nan la leen yaree daf ni bi jaayiri shari wa nuuril mubin urabbi salikina bila shakkin wala rayb ñenn bila këttin wala taami am na ñoo xam ne loolu la ñu wax mu ne ci jaayiru sharia bi ci laa yar samay taalibe mooy taalibe bi waxtu nekk lépp loo xam ne sharia bi gal na ko rek ci julli ci koor ci rafetal ci lépp loo xam ne lii faratal ci sa diine danga koy matal te loolu waxtu woo ko matalee da ngay am xol bu sell da ngay am jub da ngay am xol bu laabir mënoo bëgg leneen lu dul yàlla ak lan wa nuurul mi biin leer ak xaqiqat boo xam ne dafa béel ci ay taalibeem loo xam ne lu ñuy yëg bu ñuy am duñ ko mën a wax li ñuy dund duñ ko mën a wax c'est inexplicable parce que da nga koy yëg rek dund ko mu jàll moo tax koo ko expliqué boo ko jéemee expliqué sax doo ko mën a expliqué koo ko expliqué du ko gëm bu la gisee ngay def kii li muy def ni yëfi def yi mooy nangam na fekk li muy yëg ci xolam mën la ko expliqué dama lay misaalal ñi nga xam ne rek bëgg nañ yonent bi bu jax ci moom takk mbëggeel gi ñu xam ci yonent bi mënuñ la koy expliqué yow boo demee ba bëgg yonent bi toll ak ñoom foofu rek ci ngay xam lan mooy dëgg-dëgg mbëggeel gi lan lañ ciy dund ñi bëgg Cheikh Ibrahim noonu lañ mel ci mbëggeel gi ñu am ci Cheikh Ibrahim liñ ciy yëg liñ ciy sentir ci seen xol mënuñ laa expliqué boo xoo yow dañuy dund li ñuy dund rek noppi te Baye wax na ne koo xam ne mos na ci mbootam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na nga bëri loo xam ne da ngay noppi da nga bëri loo xam ne du ngay noppi te li ngay noppee noonu li ngay bànneexu ci sa xol noppi gi ngay noppi rek ngay bànneexu ci sa biir moo lay gënal toog di wax toog di nangam te li nga wax ci salaatul fatiha ñu koy dund waxtu wu nekk Baye dafa wax ne bil xiili wal xaali tashtaqilu wa bi salaatil fatihi dëxrishqilu mu ne bul nekk ci wax yi ñàkk fayda wax lii wax lale bi xiila xaal loolu bu ci nekk xool ci salaatul fatiha loolu na la doy waxtu wu nekk waxtu woo amee temps bu ndaw rek yow na nga jàpp téye salaatul fatiha xam nga Cheikh Ibrahim pour won la rek moom dafa tënk taalibeem ci bëgg yonent bi ci julli ci yonent bi dafa digal ku nekk lu mu néew bis bu ne da nga saxoo 12000 salaatul fatiha 12000 wala 12000 bu ñuy 12000 xaalis 12000 fois nga koy wërd salaatul fatiha allahumma salli ala ba nim ba kii ba jeex muy benn nga compté ko noonu ba muy 12000 bés bi mu ne boo ko mënut nga def 6000 ci bés bi boo mënut def 6000 nga def 3000 boo mënut def 3000 lu mu néew ñàkk temps fexeel ba def 1500 xam nga loolu Wilane ku ci soxoo doo am temps wax yi ñàkk fayda toog ci grand place yi te Cheikh Ibrahim Niass ci boppam moom daf ñu wax ne moom du toog ak ku ñàkk fayda du toog ak ku amul bopp waxtu woo ko fekkee mu toog ak koo xam ne amul bopp rek yow xamal ni moom moo ko fekk si waaye moom jógut fekk si ko loolu nag kooku bu la yaree dool tar dara lu dul yàlla te lépp loo xam ne Baye digal na ko ay taalibeem rek dafa fekk moom mu jiitu ci dafa fekk moom mu def ko ba pare loolu noonu la yaree taalibe yi ci njub ci bëgg yàlla ñu fekk ko ci moom nag moo tax ñu mën koo def mën koo dund mën cee am yëg-yëg moo tax noonu lay tënkee taalibe yi duñ tal lenn loo xam ne lu dul yàlla ndax boo saxawee ci lim boobu mu la wax ci salaat fatiha doo ta la wax dara te da ngay dem sa xol bi dafay féex doo xañaanee kenn doo xam lu la métti ci lenn ndax li ngay yëg yow loolu rek ngay bëgg di yëg doo tal yëg leneen loolu daal la amoon ci loo xam ne danaa ko ci sànni incha allah. loolu leer na nañ fa tabaarakallaahu dafay jaadu léeg-léeg ñuy réviser waa dundu mag ñi ak seen liggéey
ndax ñoom kenn mënu leen jëm naa ni ndax li ñu indi dafa leer naññi. nitu yàlla bu nekk dafa am mission yi nag mën nañu wuute waaye kenn ku ne rek li muy indi lu authentique lay doon ndax yàlla du cautionné benn nitu yàlla boo xam ne li mu yor wérul su ko defee ñun ñii leen di topp ñooy desee xam seen i jeexital ñooy desee xam seen i jaar-jaar fa tabarakallah moo tax ñu war a def toujours bi muxtafil azaril abai wal ajdat bu ñu ko defee rek mun a am jeexit yi su ko defee sëriñ bi li ñuy ñëwaat mooy Medina Baye pays Medina Baye ci boppam tey fa tabarakallah ak li ñuy woowee faydu bi li nga xam ne mooy tarbiya bi itam nga xam ne yéen ñii nga xam ne yéen yéenay jëwriñ yi nga xam ne njabootu Mawlana Cheikh Ibrahim bi ay bànqaas lañu waaye yéen itam yéenay xob yi yéenay jokk ci moom kii day jokk ci Mawlana Cheikh Mahamadul Amin Ibrahim kii jokk ci Cheikh Mahamadul Makki kii jokk ci Cheikh Mahamadul Khoreji jokk ko yéen ñooñu nga xam ne xëy na ndaw ñi ci Dakar ak feneen amuñu joti dem ci yenn kilifa yi ci yéen la ñuy yem naka ngeen def ak ndaw ñi ci boobu tarbiya ak fi jamono bi toll. macha allah sant yàlla bu baax. waaw lu jëm ci tarbiya boobu wilaan loolu Cheikh Ibrahim Niass fii la ko fekk mën nañ ne tarbiya depuis jamono yonent bi la. tarbiya du dara lu dul yar baat bi yar lay firi te nit ki da nga koy yar ci bakkanam yar ko ci jëmmam waaye ulama yi dëkk li ñuy yar yarab ruuxu la yarab bakkan la waaw yarab bakkan la ba nga xam ne sa bakkan bi dootul soxla lenn lu dul yàlla. Cheikh Ibrahim Niass nag dama wax ni taalibe tijaan la moom taalibe tijaan la Cheikhu Tijaan ay sëriñam wax na ko leeral na ko te tarbiya boobu muy def ci taalibeem yi nga xam ne ci buntab Cheikh Tidiane la à travers faydu bi ndax balaa muy dëkk rek dafa wax ne taati xaribun faydatul xatmi hayyi u bi tafriqil axyaari fi tuxbaa bi mawdi mu ne na ngeen waaj na ngeen préparé faydu baa ngi ñëw na ngeen raxas ndab yi ndabu xol yi la ngeen mën a taataan leer gi ndax ba agsee ngeen mën ko attan faydu boobu nag Cheikh Tidiane moo ko junjoon ci ifaadatul ahmadiya nga xam ne wax na ni faydu bi dana ñëw ci samay taalibe ci loo xam ne itam bañ ko xisaabee par rapport ak li mu wax ci ndawal fanweeri at ci lay dëkk ci jamono joo xam ne jamono ju bekkoor la jamono crise la crise nag du lenn crise ci yàlla crise ci jaamu yàlla crise ci lépp ndax xane bi mu dëkk ci guerru fekk jógee guerru 14-18 jëm guerre mondiale 40 bi xam nga jamono jooju nit ñi taluñ yàlla luñ dundee la ñuy wut lu ñuy lekk la ñuy wut waaye itam ñi mën a rawale seen bakkan ci loolu lañ nekk jamono jooju la Cheikh Ibrahim dikk xam ne bu ñu ragal dara ndax maa ngi lay wax ne Baye am na at boo xam ne dafa waaj pour dem Fass pour ñaan yàlla guerru 40 bi bu mu agsi Cheikh Tidiane wax Sukayrij ne ko wax ko bu mu ñëw loolu du liggéeyam li yàlla dogal na ko pare guerre bi moom kenn mënu ci dara dafay am Sukayrij ji bind ko mu ne ko Cheikh Tidiane wax na ma ne yaa ngi waaj pour ñëw ngir ñaan ngir guerre bi yàlla téye ko mu bañ a agsi mu ne wax na ma ne na nga toog nekk ci mission bi loolu yàlla dogal na ko li xam am na ba pare loolu di sa mission Cheikh Ibrahim fomm yoon woowu nga xam ne mission bi leneen la woon li yàlla amal na ko nit ñi dañoo taloo leneen nag mais il faut que am loo xam ne dañ koy taluñ ko te loolu lañ war a tal muy yàlla moo tax muy dikk di leen tarbiya te li mu leen di tarbiya it duut leen loo xam ne dafay jommal nit ki parce que jamono ji dañuy toll foo xam ne ku ne damay tarbiya rek lu ñuy wax dafay dof dafay nangam ñun ñi ñëpp dégg nañ ko ñun ñi ñëpp dégg nañ loolu dafay nangam te lim lay jox duut lenn li nekk ci alquran la lay jox li Cheikh Tidiane andi la lay jox xam nga li tariqa Tidiane dara nëbbu ci xam nañ ne istixfaar la salaatal faatiha laa ilaaha illallah waaye nga dégg ko jëfee ko parce que dana la jëriñ ci amoo ci ndigal bàyyi joxu la lenn lu dul salaatul faatiha ci yonent bi rek la lay yéegee ndax faydu bi dafa wax ne wa zalika min faydu zalika faydu min rabbi wa man shaahu haqiqatal mustafa jaali ama lay mu ne faydu bi ci yàlla la baxee ko waaye sosuwaay bi dëgg-dëgg ci yontu yàlla Muhammad la li lay yéegal ci yontu yàlla Muhammad lay jaaree ndax salaatul faatiha ci ngay nekk nga mën a eeg am li nga soxla yar boobu dafay yar sa bakkan daf lay teel tey di nga dajeek ndaw loo xam ne na nga ko daan gisee démb ak gannaaw bu mu demee ba tarbiya ni nga koy gisee bokkut loolu Cheikh Ibrahim daf ko yar ndax tarbiya dem dootu amul leen lu mu yokk sew lu dul ngëm yàlla te ngëm yàlla li mu yàmboo dafa bëri
ngëm yàlla dafa làmboo jullit te jullit nag làmboo na lépp ndax lépp loo xam ne dañ koy wër ci chariatu rek boo gëmee yàlla yow dañ ko jëfee boo gëmul yàlla mënu koo ñàkk defee kon tarbiya boobu ngay tarbiya lim la yokk ngëm yàlla rek lay tàggat ci yow yokk la ko incha allah pay bi nag ni ñu yaree ni Cheikh Ibrahima Niass rek la yaree di yaree lim leen di jox rek leen keneen ku la jox leneen loo xam ne bokkut ak loolu xamal ne mbiri boppam la waaye li fi bàyyi andi dafa leer mag ñi nañ ko doon doxalee dafa leer xam nañ ko te amul kenn koo xam ne jël nga ko gannaaw nga gis ci beneen conséquence lu dul conséquence positive doo ko am doo ne da ngaa tarbiya pare di ñàkkee teggin sa waajur loolu Cheikh Ibrahima Niass jàngalewu ko doo ne tarbiya nga ba pare di ñàkkee teggin kilifa ak jàmbur loolu Cheikh Ibrahima yarew ko nga tarbiya ba pare sax ñàkkee teggin say rak waxatuma la ak say mag waxatuma la ak ñi nga bokkat koñ bi yow dañ laa defar pour nga doon nit ki gën a baax nit ki gën a normal defar say jikko kon boo génnee rek nit ñi daal war nañoo xam ne yow fa nga demoon kat ak la nga doon def liñ doon gis ci yow gis nañ changement loolu dafa war a feeñ mooy waral tax ñu nangul la nga bañ a am yenn cooy xattaa mën naa am coow ak lu nekk ndax ñenn ñi buñ bañee kenn mënu ci dara dañuy bañ ndax yonent ci boppam sax ba mu xandee dëkk dañ ko bañ Cheikh Tidiane kazalika Maam Alaaji Abdoulaye Niass kazalika Baye kazalika ñeneen ak ñeneen lu nekk daj nañ ko ci seeni ay mbokk te ci dëgg lañ nekk waaye dëgg waxtu wu nekk mooy féetee kaw lu dul dëgg te dëgg mooy mujj kon nag fexee xam ci li nga ne nga nekkee ci dëgg kon tarbiya bi daf lay yar sa bakkan yar sa jëmm yar sa ruu yar sa lépp teggin lay doon bu doo amee ñàkkee teggin kenn ñàkkee teggin lenn waaye li ci gën a rëy doo ñàkkee teggin jëm yàlla ji